dossier Tahibou Ndiaye dama ko def en connaissance de cause te dossier ba jamono jooju impopulaire boo xam ne kenn ñemeetu ci woon wax am na ñoo xam ne sax defe naa numéro Tahibou Ndiaye sax dañ ko effacé woon seen numéro seen téléphone ma jël sama responsabilité dama ciy wax li tax ma wax ci nag bëgg dëgg ak lu jub la man je le réitère Tahibou Ndiaye defaluma dara mayuma xaalis mayuma kër mayuma nee naa sax bi muy nekk moom dëgg-dëgg directeur du CADAS man ma nekk président syndicat des impôts dañu doon xuloo tout le temps parce que moom dafa bokkoon ci ñu jiite kër ga moom ak DG ñoom Amadou Ba mii nekk directeur ministre tey institut ñoom Ibrahima Wade ñoo fa newoon man maa créé syndicat ak samay di ñëw taxaw di dóor suñuy revendication ci xuloo la ñu dëkkoon mais li tax ma wax ci dossier Tahibou Ndiaye mooy damay wax sénégalais soif de justice warul tax ñu mujj ci injustice ci njëlbéen ba bi ñu ne dañuy def CREI maa njëkk a def débat ñu boole woon ma débat boobu maag Moubarak Lo 2012 Sud FM ma ne ko mbirum CREI gii mbirum tappale la te histoire wane na ko CREI fu mu mujjee tey ay protocole de Doha ay dem Paris ñun ñu toroxal la foofu dossiers yi kenn wootu ci kenn xamatul lan moo xew ma ne leen ñun mënuñu d'accord ci CREI parce que justice inquisitoire amatul fenn dans les démocraties modernes yére bii nga sol rafet na kaay ma denc la rëbës jël samay avocat jël samay expert jox leen xaalis bu dul jeex ñuy wër àdduna naan dañuy def commission rogatoire loolu du justice man je suis juriste de formation dès première année droit li ñu jàng mooy justice ça doit être le principe accusatoire mooy man maay ñëw ne yow sàcc nga sama xaalis samay preuve ngi nii yow nga ñëw défendre sa bopp juge bi tranché mais ñëw ne Seydina mii am na kër fii naa ko njëkk a denc rëbës doog a wër nag ndax mën am na possibilité am kër gi wala déet loolu peuple sénégalais waru koo nangu parce que loolu diine gi ñu gëm sax da koo sit da koo dàq diine ci boppam nee na kii accusé mooy andi ay preuve am te preuve bi day jiite accusation bi doo accusé nit ba pare dem wuri preuve bu loolu weesoo man leen seen mbirum CREI bi tappale la da ngeen dig sénégalais gestion sobre et vertueuse mais liquider ay adversaires politiques moo tax CREI jóg di ngeen jël ñeenti politiciens juróomi politiciens jël ñaari homme d'affaires jël ñaari hauts fonctionnaires nëppal leen boole nag réew mi te pourtant yéen ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk tey li mu yor suñ ko xaymoon war naa dem CREI kan mooy arrêté liste ñiy dem ci CREI pourquoi 25 la woon de 25 yëpp